bi du Kuré. foo bàyyi ko. Sali Weli Ngara Mbour. Mbour naka nga gisee wàccaayu màggal gi ak màggal gi. neex rek sant yàlla rek di sant sëñ Touba ki njabootam lu ñu am sëñ Touba ñu ko gënal lu ñu am mooy suñu yaakaari tey ak ëllëg ñuy ñaan si yàlla yal nañu am at yu bare di ko fekkee ñuy ñëw si jàmm di dem si jàmm kontaan nañu lool ndax dañoo sax si sëñ Touba moom rek la ñuy dunde moom la ñuy yaakaar moom rek la sëñ Touba donga la nag moom donga moo fi ne donc sëñ Touba dong si kaw si kanam rek sant yàlla waaw. mbaa yoon yi amu leen ci benn jafe-jafe bi ngeen di ñëw. benn jafe-jafe ndax sëñ Touba ñu aar moo ñu indi moo ñu yóbbu it si sant yàlla yónnante bi rek voilà amuñu benn jafe-jafe waaw. dëkk Kayar di bëgg sëñ Fallou rek waaw bëgg sëñ Touba ak ku sax si sëñ Touba waaw leen ñaanal yàlla defal leen xéewal waaw ak fan bu gudd ak bu rafet jërë ngeen jëf yàlla mi am lu baax tey defal lu baax yal na leen defal lu baax ñëw nañu si bismillahi rahmaani rahim bind nañu bi si alhamdulilahi rabbil alamin dëkk sëñ Touba rek nuy taxawu kon jaa ngeen jëf jërëjëf kontaan nañu torop nag jërëjëf. aja mu dox